Wahab moom macha allah daal dañ koy ñaanal rek gudd fan wér-gu-yaram balaa dara xew ndax dafa nekk Parcelles Assainies di fa def lu doy waar. indi nga ñu si ku jar a indi ndax Abdou Wahab ku baax la ñu bokk unité 15 bokk unité 12 mu nekk nit ku baax nit ku bëgg nit nit fonk nit. muy sama goro di sama doom di sama xarit di ku baax ku jub ku am fayda ku bëgg doomu aadama yi ku ñemee solidarité kookoy Abdou Wahab Sène. nu dëkkandoo la mu nekk sama frère nekk sunu xarit wax dëgg yàlla macha allah nekk nit ku baax tey bu wootee di def entrée politique am jaadu na ñun ñu teew fi. sama réel président la sama xarit la donc lépp lu may def aussi day ñëw taxaw jàppale ma donc yoon la aussi tey muy def meeting man ma ñëw dooleel ko parce que sama good grand frère la. dafa dëkk ak ñun ci Parcelles Assainies dëkk bu rafet macha allah mu passé fi jeunesse am football fi nawetaan nekk fi dirigeant ci ASC nekk président ASC jël coupe ci ASCM nekk dirigeant ci zone bi nekk président zone ba tey jii mu créé mouvement Air Pur bi bëgg taxawal Parcelles Assainies de manière générale donc moo tax bi mu wootee tey ñun ñëpp ñu bàyyi li ñuy def daal di ñëw wuy si ko. mag merewu la muy 3e âge jeunes yi ASC yi merewuñ la mère de famille yi merewuñ la père de famille yi merewuñ la. amuñu mairie amuñu mairie sonn nañ ci liggéey amuñu mairie amuñu mairie amuñu mairie waaw. donc waa Parcelles dañ ko bëgg a yónni te suñ koy yónni dañu bëgg mu gaaw bi mooy ñu liggéey suñu Parcelles Assainies bi ci éthique ak déontologie bañ a xas kenn bañ a wax nit ki lu ko ñaaw l'essentiel mooy nañu jéem idée yu rafet pour mën a liggéey suñu Parcelles mu rafet. fii ma nekk nag unité 10 1983 fii laa defee certificat fii laa amee certificat jóge fii dem Ibrahima Thiaw avant may dem lycée Van Vollenhoven am fa baccalauréat en 1994 donc fii ma nekk dama ko xam bu baax a baax. voilà léegi nag dama bëgg waxtaan tuuti ak waa Parcelles Assainies dama bëgg ñu Parcelles Assainies xam ne vraiment ñun amuñu benn problème ak kenn pour muy leer mais dafa fekk ne chaque génération a son combat ñun en tout cas Parcelles Assainies génération bii ñu bokk nii suñu combat xam nga mooy lan mooy que ne leer na ne depuis 12 ans 15 ans ngi nii vraiment zéro infrastructure Parcelles Assainies ñu war a àndandoo na ñun ñii ñëpp doomu Parcelles jóg fexe gars yi joxaat Parcelles Assainies cër boobu respecté Parcelles mais loolu li koy maye mooy ñun doomu Parcelles Assainies moo xam ne mooy autorité politique moo xam muy autorité culturelle moo xam muy autorité sportive moo xam muy doomu Parcelles Assainies képp ñu àndandoo ñun ñëpp joxante loxo la main dans la main nekk benn say bu ko defee l'autorité moo xam ne étatique la l'autorité moo xam ne municipale la cër bi mu war a jox nit ñi mu jox ko.